السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. bu ko defee tey incha allah ñu fas yéene jël suñu darsu salis si téere bii di durusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. darsu salis bi nag lu mu la bëgg a jàngal mooy lu ñuy tuddee ma fàttali la rek buntu boo gis muy darsul awalu muy darsu saani darsu salis darsu rabi fii ba buntu bi jeex. bunt bu nekk incha allah am na lu ko tax a jóg am na lu mu la bëgg a jàngal lu jëm si wàllu naxu loolu nag lu mu la bëgg a jàngal nag loolu nga war a bàyyi xel nga concentré su baax a baax. bunt bi lu mu la bëgg a jàngal mooy lu ñuy tuddee fiilu mabniyun lil majhul. ñaari façon fiilu moo am, fiilu mabniyun lil maalum ak fiilu mabniyun lil majhul. fiilu bu ñu tuddee mabniyun lil majhul mooy fiilu bu nga xamante ne xamuñu faayil bi, xamuñu kan moo jëf-jëf bi. exemple boo ne xam nga boo ne qatala muhammadun alxisaana mooy muhammad rey na fas bi. gis nga qatala muhammadun alxisaana, xam nga qatala fiilul maadi la mabni alal fati, xam nañ ko. boobu fiilu mabni lil maalum la parce que xam nañ ko jëf-jëf bi kan la, mooy muhammad mooy faayil bi. lan lañu rey? alxisaana, fas bi lañ rey. foofu leer nañ, xam nañ fiilu bi, xam nañ kan moo jëf-jëf bi mooy muhammad. léegi nag boo dëppee fiilu bi, xam nga qatala nga waxoon mooy rey na muhammad alxisaana. léegi boo ne qutila alxisaanu, qutila rey nañ, léegi da nga naan qutila nga daal di dëpp fiilu bi, nga ne qutila ba pare nga daal di dindi muhammadu bi mooy faayil bi nga daal di koy effacé. léegi nag nga jël maf'ulun bi mooy alxisaana nga daal di koy def palaasu faayil bi nga daal di koy rafa, nga ne qutila alxisaanu mooy fas bi de rey nañ ko mais xamuñu ku ko rey. gis nga effacé nga faayil bi, léegi mu des qutila alxisaanu. kon loolu lañ tuddee fiilu mabniyun lil majhul, mooy kenn xamul ko jëf-jëf bi. voilà faayil bi moom faayil bi buñ ko xamee rek mooy fiilu boobu mabniyun lil maalum lañ koy tuddee. léegi nag moom lu ñu tuddee fiilu mabniyun lil majhul mooy fiilu buñ ko dëppee nan lay mel. moo tax al mudarrisu jàngalekat bi moom moo njëkk wax, day waxtaan ak élève am mooy ndongo yi. mu ne lima taaxartum yaa ixwaan, lima taaxartum yaa ixwaan mooy lu tax ngeen di tardé. lima taaxartum. léegi Zubayru daal di koy tontu ne ko li anna al mat'ama futiha al yawma mutaaxiran. gis nga li anna al mat'ama, gis nga futiha al yawma mutaaxiran. mu ne li anna al mat'ama mooy restaurant bi, futiha al yawma dañ kaa tijji tey, dañ kaa tardé, dañ kaa yéex a tijji tey mooy futiha al yawma mutaaxiran. restaurant bi tey dañ kaa yéex a tijji, gis nga dañ kaa yéex a tijji. futiha, gis nga futiha dëpp na fi'lu bi, fataha la woon. fataha mooy fataha, exemple nga ne fataha muhammadun al baaba, ku ñu tuddee muhammad tijji na buntu bi. mais boo dëppee fi'lu bi nga ne futihal baabu, nga ne futihal ubbi nañ al baabu buntu bi. futihal baabu buntu bi ubbi nañ ko, faayil bi da nga koy effacé. kon fi'lu bi boo ko dëppee day nekk futihal baabu. moo tax mu ne futihal yawma mutaaxiran, dañ kaa tijji mais xamuñ ko tijji. voilà moo tax mu ne li anna al mat'ama futihal yawma mutaaxiran. léegi al mudarris ne ko mata futiha, kañ lañ ko tëj. mata futiha mooy kañ lañ ko tijji. futiha tijji nañ ko, waaw tey dañ ko, li anna al mat'ama futiha al yawma mutaaxiran, tey dañ kaa yéex a tijji. léegi nag mu ne ko mata futiha mooy kañ lañ ko tijji, ban heure lañ ko tijji, ban heure lañu tijji restaurant bi, mooy mata futiha. Zubayru daal di koy tontu ne ko futiha saata sadisa, futiha saata sadisata mooy ubbi nañ ko 6 heures. futiha saata sadisata tijji nañ ko mooy 6 heures. ba léegi waxu la faayil bi parce que fi'lu bi da kaa dëpp, dane rek tëjji nañ ko, waaye waxu la diw moo ko tëjji, waxu la kii moo ko tëjji, waxu la kii, dane rek tëjji nañ ko 6 heures. gis nga daa dëpp fi'lu bi mu ne futiha. gis nga comme ni ngay waxee shuriqa kitaabi, sama téere de sàcc nañ ko. gis nga shuriqa jawaali, sama portable sàcc nañ ko. gis nga xamoo sàcc bi, moo tax nga ne nga dëpp fi'lu bi nga ne shuriqa. mais boo ko xamoon da nga naan sharaqa ibrahimu kitaabi. gis nga ko ñu tudd Ibrahim moo sàcc sama téere, loolu ngay wax. voilà moo tax mu ne futiha saata sadisata mooy tëjji nañ ko 6 heures du matin. mudarris na ko wa mata yuftahul kulla yawmin, wa mata yuftahu kulla yawmin. gis nga ban heure lañ koy tëjji, ban heure lañ koy tëjji chaque jour, ban heure lañ koy tëjji chaque jour. waaw ban waxtu lañ koy tëjji chaque jour, loolu mooy wa mata yuftahu kulla yawmin. Jaabir tontu ko ne ko yuftahu saata sadisata illa ruban. yuftahu mooy ñu ngi koy tëjji as saata heure sadisata 6 heures
illa ruban 6h mooy le quart 6h mooy le quart lañ koy tijji gis nga bés bu nekk 6h mooy le quart lañ koy tijji tey nag ñu ubbi ko 6h gis nga mu ne yuftahu saata sadisata illa ruban ñu ngi koy tijji 6h mooy le quart léegi nag al mudarris na leen ijlisu waftahu al kitaaba ijlisu mooy toog leen waftahu na ngeen tijji al kitaaba téere bi ayna kitaabuka ya Idris léegi nag mu posé question ne ana sa téere yow Idris ayna kitaabuka ya Idris ana sa téere yow Idris gis nga Idris daal di koy tontu ne ko shuriqa kitaabi ya ustaaz shuriqa gis nga dëpp nga fiilu bi nga ne shuriqa sàcc nañ kitaabi sama téere dañ kaa sàcc ya ustaaz yow sama ustaaz gis nga sama téere dañ kaa sàcc gis nga dangaa dëpp fiilu bi shuriqa mooy sàcc nañ kitaabi sama téere mais sàcc bi xamoo ko mais boo xamoon sàcc bi da ngay doo dëpp fiilu bi da nga naan shariqa ibrahimu kitaabi ku ñu tudd Ibrahim moo sàcc sama téere mais nag gannaaw nag yow xamoo sàcc bi foofu fiilu bi da nga koy nëbb nga ne shuriqa kitaab kii bi da nga koy dëpp fiilu bi da nga koy dëpp nga ne shuriqa kitaabi mooy sama téere dañ kaa sàcc yaa ustaaz yow sama ustaaz moo tax mu ne shuriqa kitaabi yaa ustaaz sama téere dañ kaa sàcc léegi al mudarris ne ko shuriqa kitaabuka mata wa ayna shuriqa kitaabuka sa téere dañ kaa sàcc mata kañ wa ayna ak fan kañ la ak fan lañ ko sàccee mooy shuriqa kitaabuka mata wa ayna sa téere dañ kaa sàcc kañ la ak fan Idris daal di koy tontu ne ko shuriqa al baarihata min ghurfati wa ana ghaibun anha shuriqa mooy sàcc nañ ko al baarihata démb lañ ko sàcc démb si guddi min ghurfati si sama néeg wa ana ghaibun anha fekk man nag dama nekk ma fa woon dama absenté woon mu ne tamit wa shuriqat sàcc nañ tamit al maahu ànd ak sama téere bi sàcc nañ ci sàccaale nañ ci ashiyaul uxaru mooy yeneeni mbir sàcc nañ ci tam yeneeni mbir lu demee ni saati sama montre wa hizaa'i ak samay dàll wa mu'zamul malabisi ak lu ëpp si sama yére sàccaale nañ ko si wa mu'zamul malabisi ak lu ëpp si sama yére dañ kaa sàccaale gis nga ba léegi dafa dëpp fiilu bi shuriqal baarihata min ghurfati wa ana ghaibun anha wa shuriqat ma'ahu ashya'a ukhra saati wa hizaa'i wa mu'zamul malabisi léegi nag al mudarris ne ko awwadaka allahu minha yàlla na la yàlla jox leneen lu ëpp lu gën loolu waaw yàlla na la yàlla remplacer lu gën loolu yàlla na la ko yàlla remplacer loolu mooy awwadaka allahu minha léegi nag mu ne uridu al aana an as'alukum as'ilatun fiha darastum amsi mu ne ko uridu mooy bëgg naa nag al aana léegi maintenant mooy maintenant an aana uridu al aana léegi daal bëgg naa an as'alukum laaj leen poser leen as'ilatun ay question yi ngeen xamante ne fii ma darastum amsi nga xamante ne si ngeen jàng lu ngeen jàng démb bëgg naa leen poser ay question yi ngeen xamante ne question yi nga xamante ne démb jàng ngeen ko loolu mooy uridu an as'alukum as'ilatan fiha darastum amsi mu ne leen question bu njëkk bi mooy fii ay shahrin wuridan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko si ban weer la yonente alayhi salatu wasalaam judd mooy fii ay shahrin wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis nga wulida dangaa dëpp fii lu ba léegi walada yalidu nga boo ko dëppee mu nekk wulida voilà léegi mu nekk wulida sallallahu alayhi wa sallam fi shahri rabi al awal mooy wulida yonente alayhi salatu wasalaam judd na fi shahri rabi al awalu mooy si shahri rabi al awalu léegi al mudarris na ko wa fi ayi sanatin wulida sanatin wulida sallallahu alayhi wa sallam ya Jaabir mu ne ko Jaabir wa fi ayi sanatin si ban at wulida sallallahu alayhi wa sallam si ban at la daa di juddu yow Jaabir Jaabir ne ko ma adri xaw ma ko léegi nag al mudarris ne ko alam tadrusu haza ndax yéen jàngoo leen lii déet ndax yow jàngoo leen li alam tadrusu haza xanaa yow jàngoo li gis nga alam tadrusu haza xanaa yow jàngoo li léegi nag incha allah bu ñëwaatee Jaabir da koy tontu ne ko bala darasnaahu walakinnani nasiitu mooy bala waaw darasnaahu jàng nañ ko walakinnani waaye man nag nasiitu fàtte naa ko kon tey si dañ koy xaaj bu ñëwaatee ñu ñëw si beneen xaaj bi incha allah kon haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah